Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler de Ashura, sens et mérite. Mais avant d'entrer dans le vif de notre sujet, il est important de préciser à l'opinion musulmane que la Tamkharit appelée Shahrul Muharram est le premier mois du calendrier musulman, un mois béni exceptionnel d'une grande importance, qui fait partie, si vous voulez, des 4 mois sacrés auxquels Allah subhanahu wa ta'ala nous interdit l'injustice, le combat, la guerre sainte, le fait de verser le sang de son semblable, bref, tout acte blâmable, ne serait-ce pour honorer ce mois. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به. Et il t'interroge sur le fait de faire la guerre sainte pendant les mois sacrés. Dis, y combattre est un péché grave, mais plus grand encore auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est de faire obstacle en son sentier. Le mois de Tamkharit, chers frères et sœurs en islam, fait partie, si vous voulez, des meilleurs mois de jeûne après celui du Ramadan. Lorsqu'on a interrogé le prophète Muhammad alayhi salam en lui disant: Ayu siyami afdal ba'da Ramadan, quel est le meilleur mois préféré pour le jeûne après le Ramadan? Il a tout simplement répondu: Shahrullahi alladhi tad'unahu Muharram. C'est le jeûne du mois d'Allah nommé Al-Muharram, c'est-à-dire Tamkharit. Maintenant, quant à Ashura, il est tiré de Ashra, du nombre 10. Donc Ashura désigne le 10e jour du mois de Tamkharit. Un jour béni d'une grande importance, où beaucoup de faits marquants se sont produits en ce jour. On peut citer 13 événements, n'est-ce pas, qui se sont passés en ce jour d'Ashura. C'est le jour, si vous voulez, où Allah subhanahu wa ta'ala a accordé le pardon à Adam alayhi salam. Ashura est le jour où il a sauvé le prophète Nuh alayhi salam en le sortant de sa pirogue. C'est le jour où Ibrahim alayhi salam, qui fut le père du monothéisme, a été sauvé du feu. Ashura est le jour où le Torah a été révélé à Moïse alayhi salam. C'est le jour également où Yusuf alayhi salam est sorti de prison. C'est le jour où on a fait sortir Yunus alayhi salam des entrailles du poisson. Ashura est le jour où on a fait traverser la mer aux enfants d'Israël. Donc beaucoup d'événements ou de faits marquants se sont produits en ce jour. Ashura, chers frères et sœurs en islam, est institué par le prophète Muhammad alayhi salam après son arrivée à Médine en 622, qui marque l'hégire, c'est-à-dire le départ du prophète Muhammad alayhi salam de la Mecque vers Médine. Et il faut préciser, quand il est venu à Médine, il avait trouvé sur place 3 tribus juives célébrant une fête appelée en langue hébreu Yom Kippour. Une fête au cours de laquelle ces tribus jeûnaient et s'abstenaient de travailler pour commémorer certains épisodes conduits par le prophète Moïse alayhi salam. Et parmi ces épisodes, on peut citer entre autres l'éclatante victoire de Moïse alayhi salam sur son rival Pharaon, qui fut le roi d'Égypte. Eh bien, se réclamant de l'affiliation des prophètes de la Bible, le prophète Muhammad alayhi salam trouva légitime de définir pour les musulmans une célébration de ce type. C'est ainsi qu'il décida de jeûner le 10e jour de la Tamkharit et l'ordonna à sa communauté tout entière. Il est important de préciser, chers frères et sœurs en islam, il est important de préciser que Ashura est célébré de différentes manières selon les pays et les cultures. En Iran et en Irak, par exemple, qui sont des véritables bastions chiites, Ashura est un jour de deuil, un jour de malheur et de tristesse, car étant sous le signe
n'est-ce pas, de la passion d'Al-Hussein, second fils d'Ali et de Fatima, assassiné à Karbala et qui fut le 3e imam, rappelez-vous, des chiites. C'est pourquoi la tradition veut que certaines personnes se flagellent jusqu'au sang pour exprimer en quelque sorte leur tristesse. Par contre, dans le sunnisme, Ashura est une fête mineure qui n'en demeure pas moins la fête de la générosité. Au Maroc, par exemple, Ashura est la fête de l'enfance, n'est-ce pas? C'est la fête de l'enfance, un jour de charité et de partage. Et c'est cette tradition que bon nombre de pays sud-sahariens ont hérité, comme le nôtre. Donc c'est pourquoi Ashura est considéré ici comme une fête, n'est-ce pas, de solidarité, de générosité, de partage. Ashura, chers frères et sœurs en islam, est un jour propice à la prière et au recueillement. Il est recommandé de rendre visite aux parents, aux voisins et surtout encore aux malades, car c'est des actes très appréciés par l'islam. Il est recommandé également de caresser la tête d'un orphelin et de procéder à l'aumône, car comme je l'ai tantôt affirmé, Ashura est un jour de charité et de partage. Mais l'adoration majeure en ce jour d'Ashura demeure et reste le jeûne. Par conséquent, il est vivement conseillé de jeûner le jour d'Ashura vu les mérites que cela présente. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le dit, que quiconque jeûne le jour d'Ashura verra tous ses péchés de l'année antérieure effacés. Et pour ce qui est des couscous que nous préparons, il faut dire que cela n'a aucune signification religieuse. Ce n'est pas une obligation, peut-être juste pour faire plaisir, si vous voulez, à sa famille. Étant donné que c'est un jour, n'est-ce pas, de charité et de partage. Et pour ce qui est des festivités également appelées Tadjebon, c'est des pratiques purement païennes que l'islam n'apprécie guère. Par conséquent, le musulman doit s'en abstenir. Et je rappelle qu'une fête religieuse ne se commémore point par des pratiques malsaines. Et le prophète Muhammad alayhi salam nous dit, il a, si vous voulez, maudit tout homme qui imite une femme sur le plan comportemental comme sur le plan vestimentaire. Et vice-versa. La'anallahu al-mutashabbihatu min ar-rijali bin-nisa wal-mutashabbihina bin-nisa min ar-rijal. Allah subhanahu wa ta'ala, le prophète Muhammad a dit que Allah subhanahu wa ta'ala a maudit tout homme qui imite une femme tant sur le plan vestimentaire que comportemental. Il a également maudit toute femme qui imite un homme tant sur le plan comportemental que vestimentaire. Donc c'est des pratiques purement païennes qu'il faut vraiment bannir en ce jour d'Ashura. Chers frères et sœurs en islam, nous profitons de l'occasion pour présenter nos meilleurs vœux à tout le monde, à toutes et à tous, pour que cette nouvelle année 1441 soit une année de bonheur, de prospérité, n'est-ce pas? Et prions tous pour qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous épargne, n'est-ce pas, de cette pandémie du coronavirus. Merci et dewanati à toutes et à tous. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne. incha allah tey sunu waxtaan dañ koy aj ci wàllu Tamxarit ak la nga xam ne moo ci aju ci ay ngëneel. mbokk yi dañoo xam ne Tamxarit nu koy wax shahrul muharram mooy weer wi njëkk ci calendrier musulman, mën nañu wax ni sax mooy sunu mois de janvier ñun jullit ñi. di weer woo xam ne dafa barkeel lool, bari yiw te bari ngëneel. yàlla boole ko ci ñeenti weer yi nga xam ne dañ ko ormal muy 4 mois yi nga xam ne yu sacré la,
xam ni tere nañ ci tuur deret, tere nañ ci xare, tere nañ ci xeex, tere nañ ci itam lii di tooñ. moo tax boo delloo ci alquranul karim yàlla day wax yasalunaka ani shahril haram qitaalin fihi qul qitaalun fihi kabir. yow yonent bi daan la laaj lenn ci weeru muharram bi muy dee tere nañu ku ci xeex, ku ci tuur deret, ndax def lu nu mel de bàkkaar bu rëy la. di weer gu nu war a ormal bokk tam ci weer yi gën pour ñu oor ka gannaaw weeru koor. banu laaja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ban weer moo gën ñu woor ka gannaaw weeru koor, ayu siyaami afdal baada ramadan, lan la tontu mooy shahrullahi allazi tad'unahu muharram, weeru yàlla wu ñu wax muharram. bu ñu ñëwee nag ci ashura ci boppam, ashura mooy 10e jour ci weeru tamxarit. baatu ashura sax noo ngi ko génnee ci ashra, ci booy wàññi arab ashra mooy firi 10. kon ashura boobu mooy 10e jour, di bis boo xam ne bis bu rëy la, bis bu màgg la nag ci islam, di bis bu am solo, am importance. lu tax? ndax xew-xew yu bëri ci bis boobu la am. xew-xew yu bëri ci islam dafa dajaloo ci bisu ashura boobu. booy xool sax am na fukki événement ak ñett yoo xam ne ci bisu ashura boobu la am. ci bisu ashura mbokk yi ki la yàlla jéggaloon nangul tuub kii di maam Adama alayhi salaam, ki la yàlla soowe woon yonent yàlla Nuux alayhi salaam ba génne ko mu mucc ca gaalam ga. waaye ci bisu ashura tamit ki la soowe woon maam Ibrahima alayhi salaam muccal ko ci safara sa. ci bisu ashura tam ci lan joxoon yonent yàlla Muusa téereem boobu di tawraat. ki la yonent yàlla Yusuf génnoon ca kaso ba. bisu ashura tamit ki la yàlla génne woon yonent yàlla Yunus ci biiru jën wa ba muccal ko. waaye itam ci bisu ashura tamit ki la muccale woon yonent yàlla Muusa ak nitam ña daal di labal Firawna ak gaayam ya. bis boobu la traversé boobu, bis boobu la amoon ba yàlla muccal sowe kii di Muusa alayhi salaam ak nit ña mu àndaloon. ki la yàlla baaloon yonent yàlla Daawud alayhi salaam nangul ko tuub. ci bisu ashura tamit mbokk yi ki la yàlla joxoon yonent yàlla Suleymaan nguuram ga. pour wan leen ni kon li ci xew ci bisu ashura boobu dafa bare. ashura nag mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko yoonal bi mu ñëwee Médine ci la ko yoonal muy 622 ci gàddaay gi. ndax bi mu ñëwee Médine dafa fekkoon ñetti ngir ci waa bani Israël doon célébrer di màggal bis boobu, di ko feet gu ñuy tuddee Yom Kippour ci langue hébreu. di feet goo xam ne ñoom dañ ko daan feetu, daawuñu ci liggéey, dañu daan woor sax. ba leen yonent bi laa yow tax ngeen di feetu bis bii di ko woor, nu ni ko ñun kat dañuy màggal victoire bi nga xam ne moom la sunu yonent yàlla Moussa amoon ci kaw Firawna. yonent bi ni leen man kat gënu leen ma yey ci yonent yàlla Moussa, kon pour ma marquer sama solidarité ak moom dinaa digal sama xeet ñu woor bisu fukkeelu fan bi di Ashura. waaye pour wuute ak yahuud yi, pour wuute ak waa bani Israël, def différence ak ñoom, dinaa woor juróom-ñeenteelu fan bi at mii di ñëw incha allah teg ci fukkeelu fan ba. parce que mu ne iza kaana aamul muqbil incha allah sumna yawma taasi'a. mu ne at mii di ñëw moom dinaa woor bisu juróom-ñeenteelu fan teg ci fukkeelu fan ba. waaye yàlla def nag mu génn àdduna. moo tax comme daf ko niseroon amoon intention woor ko, moo tax gis ñu bëri di woor juróom-ñeenteelu fan teg ci fukkeelu fan ba. Ashura nag niñ koy màggale nag wutee ne lool ci gox yi. boo demee Iran ak Irak ñoom bisu naqar la, bisu dëj la, ndax ñoom ñooy shahid yi. ñoom bisu naqar la, bisu tiis la, ndax ki la noonu reyoon kii di Hussein di ñaareelu doom ci Ali ak Fatima, ci leen ko faatoon fale ca Karbala. te mu nekkoon ñetteelu imam boo ngeen fàttalikoo ci ahlu Shia. moo tax ngay gis ñuy amal pèlerinage Karbala boobu, daana ko di ci tuurante deret, di ci reyante, di ci jamante sax léeg-léeg. wuteeg nag ci ahlu sunna xam ne Ashura moom du feet gunu war a màggal sax.
waaye la ca xew nag ci ay événement moo tax nga gis nit ñi daan ko màggal yenn réew yi ndax événement yi ca daje li ma lim sànq moo ca xew moo tax nu koy màggal daan ci sant yàlla ci bis yooyu ci xew-xew yooyu ba tax nu ci amal léeg-léeg feetu yaatal di ci bégal seen njaboot lu mel ne Maroc ni ñu koy defee tradition boobu am Maroc nag moo dem ba wàcc ci pays yi nga xam ne mooy Afrique sowu jant lu mel ne Sénégal dem ba ñuy jël Ashura di ko feetu muy feetu solidarité jàppalante feetu mbégte feetu yaatal sa njaboot ci loolu la amee moo tax Sénégal nga gis Ashura nu jàppe ko comme feet di bis boo xam dañ koy màggal di màggal xew-xew yooyu waaye tamit di bis boo xam ne bisu ñaan la tamit ndax njëlbeenu at la tamit dañu tàmbali at mu bees waaye tamit di bisu yaatal sa njaboot moo tax sunu mag ñi nga gis ñu daan amal ci daara yépp ay ñaan ci bisu Ashura boobu ndax at mu bees la noo ngi dëgmal at mu bees di ñaan yàlla muccal nu def ko atum jàmm atum xéwal daan si ñaan ay hasbi allahu ni amal mawla wa ni amal nasir rawate nag ci jamono jii nu toll nag ak coronavirus bi wax dëgg yàlla comme njëlbeenu at la tam nu sant ci yàlla ñaan yàlla tamit yàlla musal nu ci mbas mi waaye nag may fàttali ni jaamu yàlla bi gën a rëy nag ci bis boobu di Ashura mooy koor moo gën a rëy te moo gën a sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni sawmu Ashura yukaffiru sanatan maadiya woor bisu Ashura day far bakkaaru at mi nu génn kon loolu moo ci gën a rëy ci jaamu yàlla kon nu bàyyi ko xel xam ni kat koor gu am solo la sopp nañ ci nag ay jëf yoo xam ne dëgg la sax même bu saxul ci sunna sax bu wér sax waaye dangay mag ñi daan ko amal ndax yooyu yëpp tamit dafa bokkoon ci ay aada yoo xam ni yu rafet la woon ay tradition la woon yu fekkoon ndax kat dañu jàpp ni islam diine solidarité la diine jàppalante la moo tax naan amel yu nu mel daan ci def lu mel na raay bopp njërim solidarité ak moom dimbale ko sax leen ci jublu taxawu njërim ba nga xam ne du tumranke jàppale ko waaye itam seeti ku feebar te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne islam daf ko santaane dafa bokk ci xaqul muslim alal muslim seeti ku feebar génne ci sarax yooyu yëpp dañ ko doon def di ko amal ci bisu Ashura boobu cere yu ñuy togg nag wax dëgg yàlla nekkul farata soppi reer boobu du farata daanaka dañ koy def rek pour mbégal njaboot gi ndax ku gis ni cere reer la boo xam ne reeru xew la moo tax nu ko daan amal waaye tamit di ñaawlu tamit ci bis boobu yéen ci amal ci lenn ci ay jëf lu mel ne taajaboon nga xam ni jëfu ceddo la sax ndax ay góor sol yëre jigéen ay jigéen sol yëre góor wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne islam rafetlu ko benn yoon moo tax boo delloo ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni la'ana allahu al mutashabbihatu min an-nisa bi rijal wal mutashabbihina min ar-rijali bi nisa yàlla rëbb na bépp góor goo xam yaa ngi nuru lu jigéen di sol ay yëre jigéen wala tam jigéen joo xam tam yaa ngi def yëfu góor tamit boobu tam rëbb na la waaye tam liñ ci amal léeg-léeg tam ci di lor dëkkandoor yi di leen tànqal bàyyi sa njaboot booyal leen nuy wër ci mbedd mi di fab alalu jàmbur yooyu yëpp tamit ay mbir la yoo xam ne wax dëgg yàlla dafa dëppoo ak yëfu ceddo lool islam gërëmu ko benn yoon kon daal Ashura ngi nii ci tënk bisu ñaan la bisu sant yàlla la tamit ñaan yàlla nag at mii di 1442 bi nuy dugg yal na yàlla def ko muy atum xéwal yàlla def ko muy atum naataange yàlla musal Sénégal ak adduna bi yëpp ci mbas mi nga xam ne tey wax dëgg yàlla lëmbee na adduna bi lool yal na yàlla dimbale defal nu dégg ak topp nu ci profité nag di balu ak ñëpp nag ndax ci at mu bees la nu nekk ku ci nekk noo ngi lay jox loxo di la balu ak ngeen baal nu ak yéen tamit yal na yàlla boole nu jéggal nu fekk ay at yu bëri bëri yàlla defal nu sutura adduna ak alaxira bi jaay sidil wujud sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.